أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. xanaa ma fàttali leen rek canal bii leen fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab. kon bu fekkente ne kon loolu yittal na leen ñu ngi leen ñaan kon nga dooleel seen bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne tamit loolu yittal na leen mooy nahwu ak i'rab. bu ko defee yow tamit yàlla bind la si tiyaaba si li nga partager xam-xam bi. tey nag suñu leçon tey ñu ngi jël buntu xabar nawaasixul xiina yakunu jumla aw sibihil jumla. mooy lu ñu jàngoon ci xabar kaana wala xabar inna. lu ñu jàngoon ci xabar kaana wala xabar inna day nekk mufrad moom lu ñu jàngoon ci juzul awwal bi. tey nag suñu leçon mooy xabar kaana wala xabar inna boo xamante ne day nekk jumla aw mu nekk sibihil jumla comme nuñ ko jàngee suñu bunt bi passé mooy xabar mubtada bu nekk jumla aw bu nekk sibihil jumla. waaw bu fekkente ne mubtada bi mun na nekk jumla bu fekkente ne jumlatul fi'liya la wala mu nekk jumlatul ismiya comme nuñ ko jàngalee suñu leçon bi passé wala mu nekk sibihil jumla mu nekk zarfu zaman wala zarfu makan wala jaara majruur comme nuñ ko jàngalee suñu leçon bi passé. noonu tamit xabar kaana tamit wala xabar inna moom tamit mun naa nekk jumla wala mu nekk sibihil jumla moom la ñu fas yéene jàng ci suñu bunt bi mooy xabar kaana mun naa nekk jumla soit mu nekk jumlatul fi'liya wala mu nekk jumlatul ismiya. mun naa nekk tamit aw sibihil jumla mun naa nekk tamit sibihil jumla mooy xabar bi mun naa nekk jaara majruur wala mu nekk zarfu zaman wala zarfu makan. kon loolu lañu fas yéene jàng ci suñu bunt bi incha allahu rabbi. dinañ ñu jàngal kaana wa axwaatiha mooy lan mooy kaana loolu jàngoon nañ kaana wa axwaatiha mooy kaana ak i frère am. waaw kaana ak i frère am ak inna wa axwaatiha ak inna wa axwaatiha mooy inna ak i frère am bunt bi loolu la ñuy jàngal. bu ngeen xoolee tamit kaana wa axwaatiha mooy kaana tarfawul ismu wa tansibul xabar kaana moom day rafa ismu mu nasba xabar bi loolu mooy kaana wa axwaatiha. inna moom contraire bi la inna moom day nasb ismu mu daal di rafa xabar bi dinañ si ñëw incha allahu rabbi si suñu bunt bi. kaana axwaatiha nag bëri nañ kaana ak i mbokkam loolu bëri nañ jàngoon nañ ko limoon nañ ko fële si bunt bu njëkk ba mooy si nahul waadi bu njëkk ba. kaana axwaatiha wa tarfawul ismu wa tansibul xabar waaw lu si mel ni kaana wa amsa wa asbaha wa adha wa zalla wa baata wa saara wa laysa wa ma zaala wa man fakka wa ma fatia wa ma bariha. yii yëpp ismu kaana la mooy kaana mooy axwaati kaana la mooy lu kaana di liggéey bu duggee si mubtada ak xabar kaana lu muy liggéey ñoom tamit buñ duggee si mubtada ak xabar noonu la ñuy koy liggéeyee kon ñoom ay frèru kaana lañu ñoom ay mbokki kaana lañ. kon mooy kaana wala amsa wala asbaha wala adha wala zalla wala baata wala saara wala laysa wala ma zaala wala man fakka wala ma fatia wala ma bariha. yii yépp ñoom ak kaana ñoo bokkul nu ñuy liggéeyee nu ñuy fonctionner ñoom ñëpp bu ñu duggee ci ismu dañ koy rafa ñu daal di nasba xabar bi. kon ñu ñëw ci misaal yi fii nag day ñëw ci misaal kaana lay njëkkee après côté yi mooy inna ak axwaatiha. fii dalay limal kaana ak asbaha yi mooy frère kaana kaana ngi ni asbaha ci frère kaana la bokk. fii mu limal le inna wa axwaatiha mooy inna ak frère am moom tamit inna am na ay frère am la àll ci la bokk moom tamit ñaari kese la ci indil misaal parce que jàngoon nañ ko suñu téere bi passé suñu juzu saani ba xamu juzul awwal ba mu ngi ci juzul awwal ba jàngoon nañ ko foofu. waaw mu ngi ci leçon yu njëkk yu. léegi mu ñëw ci misaal yi mooy al amsilatu misaal yi mu ne kaana al maridu yata'allamu. kaana al maridu yata'allamu mooy ku feebar ki feebar bi daal metti na lool feebar bi metti na ci moom mooy kaana al maridu ku feebar ki yata'allamu mooy feebar bi metti na ci moom. waaw douleur bi daal mu ngi metti ci moom loolu mooy kaana al maridu yata'allamu. léegi boo xoolee fii al maridu yata'allamu
boo effacé kaana bi rek waxoo dara kaana bi xam nga boo ne almaridu yata'allamu boo koy i'raab da nga naan almaridu mubtadaw marfuun yata'allamu da nga naan fi'l mudaari marfuun mais wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa boo paree nga ne wal fi'lu wa fa'il fii mahalli raf moom moo nekk xabar maridu kon boo xoolee mubtadaw bi daa ñëw mooy almaridu yata'allamu fi'lu tegu si te jàngoon nañ si ginnaaw fi'lu bu mubtadaw bu ñëwee fi'lu tegu si soit mu nekk fi'lul maadi wala mu nekk fi'lul mudaari kon jumla boobu jumlatul fi'liya la kon jumla fi'liya bi mooy jumla fi'liya bi di fi'lu bi mooy fi'lul mudaari bi ak fa'ilam ñoom ñooy nekk xabar maridu léegi nag boo si dugalee kaana da nga naan kaana al maridu yata'allamu boo ko i'raab da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar ngeen koy bind kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar lii mooy i'raab kaana asbaha zalla adha baata saara laysa maa zaala man fakka wa maa fati'a wa maa bariha yii yépp lii mooy seen i'raab kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar bu fekkente ne amsaa la da nga naan amsaa fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar adha tamit noonu la fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar asbaha bi tamit noonu la asbaha fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar baata fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar zalla fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar laysa tamit noonu la fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar ñoom ñëpp kaana ak i mbokkam ñoom ñëpp ñoo bokk i'raab ñëpp fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar loolu mooy i'raab bi kon da ngeen koy bind kon bu ngeen bindee kaana i'raabu kaana rek yu si des yëpp seen i'raab ñoom ak kaana seen i'raab benn la kaana da nga naan fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar léegi nag almarid moom mooy ismu kaana marfuun almaridu ismu kaana marfuun ngay wax moom mooy ismu kaana marfuun léegi lan yata'allamu moom moo nekk nga naan fi'lul mudaari marfuun yata'allamu fi'lul mudaari marfuun wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa léegi boo paree si yata'allamu nga ne wal fi'lu wa fa'il fi mahallil nasbi gis nga wal fi'lu wa fa'il fi mahallil nasbi ñoom ñoo nekk xabar kaana wal fi'lu wa fa'il fi mahallil nasbi xabar kaana lii mooy i'raab kaana al marid yata'allamu kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar al maridu ismu kaana marfuun yata'allamu fi'lul mudaari marfuun boo paree nga ne wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa boo paree nga ne wal fi'lu wa fa'il fi mahallil nasbi xabar kaana wal fi'lu wa fa'il fi mahallil nasbi xabar kaana mooy lu muy firi mooy fi'lu bi ak fa'il bi si palaasu nasba lañ nekk ñoom ñoo nekk palaasu nasba ñoom ñoo nekk xabar kaana bi parce que xabar kaana day nasba kon ñoom ñoo nekk si palaasu xabaru kaana bi kon fi mahallil nasbi ngay wax fi mahallil nasbi xabar kaana bi tamit boo xoolee fii nag jumla bi jumlatul fi'liya la mooy yata'allamu am na fi'lu kon jumla bi jumlatul fi'liya la waaw léegi mu ñëw fu muy nekk jumlatul ismiya la mooy mu ne kaana sitaa'u barduhu shadidun mu ne kaana sitaa'u mooy seddaay bi barduhu seddaay bi shadidun mooy dafa tar waaw mooy période seddaay kaana sitaa'u mooy période seddaay barduhu seddaay bi ba shadidun day tar lool kaana sitaa'u mooy période seddaay barduhu seddaay bi shadidun day sedd lool léegi boo xool fii boo génnee kaana bi nga teg ko fële nga ne as-sitaa'u barduhu shadidun as-sitaa'u barduhu shadidun nga bañ a wax kaana bi ñu effacé ko ñu teg suñu baaram instant bi buñ ko dugal fii léegi as-sitaa'u barduhu shadidun boo ko i'raab as-sitaa'u da nga naan mubtadaw marfuun bardu moom mooy mubtadaw saani ñaareel mubtadaw saani ngay wax barduhu mubtadaw saani bardu mudaaf wal haa mudaafun ilayhi léegi sadidun moom mooy nekk xabar mubtadaw saani sadidun moom mooy nekk xabar mubtadaw saani moom mooy nekk xabaru ñaareel mubtadaw bi
léegi boo paree wal jumlatu min al mubtada saani wa xabarhu fii mahalli rafi xabar li mubtada awal. léegi boo boolee barduhu sadidun ñaari araf yi barduhu sadidun boo leen boole ñoom ñooy nekk xabar assitaaw. comprendre nga kon léegi nag boo si dugalee kaana nag boo ko si dugalee kaan da nga naan kaana sitaaw barduhu sadidun. kon kaana dina dugg tamit si ñaari mubtada ak xabar nga bàyyi si xel mooy jumlatul ismiya. fii si jumlatul fi'liya la dugg, fii mu dugg si jumlatul ismiya. kon kaana sitaaw barduhu sadidun boo ko iraab kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar. assitaaw moom mooy ismu kaana marfuun, barduhu sadidun moom mooy nekk xabar kaana mansuubun. mais nag boo ko iraab da nga naan barduhu mubtadaw saani. barduhu moom mooy ismu saani kaana ismu saani kaana moom mooy ñaareelu turu kaana bi. léegi sadidun moom mooy nekk xabar barduhu léegi nag boo boolee barduhu ak sadidun boo leen boolee jumla bi boo leen boole da nga naan fii mahalli nasbi wal jumlatul min al mubtada saani wa xabarhu fii mahalli nasbi moom mooy nekk xabar kaana. wa jumlatul min al mubtada saani wa xabarhu fii mahalli nasbi fi mahalli nasbi kaana. kon barduhu sadidun ñoom ñaar boo leen boole fii mahalli nasbi ngay wax ñoom ñooy nekk xabar kaana. kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al isma wa yansibu al xabar. assitaa'u ismu kaana marfuun barduhu sadidun fii mahalli nasbi xabar kaana. beneen bi tamit mu ñëw si fu muy nekk jaara majruur mooy xarfu jar bu si duggee nan lay nekkee xabar. mu ne kaana al maa'u fil kuubi gis nga kaana al maa'u mooy ndox mi fil kuubi mu ngi si biir kaas bi. kaana al maa'u fil kuubi ndox maa ngi si biir kaas bi. boo koy iraab tamit iraab bi benn la. kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u ismu wa yansibu al xabar. kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar. al maa'u ismu kaana marfuun. al maa'u ismu kaana marfuun. fil kuubi fii xarfu jarrin ngay wax fii xarfu jarrin. kuubi jaara majruurun waaye nag mutaalliqun bi maxzuufun xabar kaana taqdiiruhu kaa'inan aw istaqarra. gis nga fil kuubi jaara majruurun mutaalliqun bi maxzuufun xabar kaana taqdiiruhu kaa'inan aw istaqarra. mu nekkoon mooy kaana al maa'u kaa'inan fil kuubi wala kaana al maa'u istaqarra fil kuubi. léegi ñu effacé kaa'inun wala ñu effacé istaqarra mu des fil kuubi kese. léegi comme nuñ ko jàngee woon suñu leçon bi passé mu des fil kuubi kese moo tax ngay wax fil kuubi jaara majruurun mutaalliqun bi maxzuufin xabar taqdiiruhu kaa'inan aw istaqarra. loolu mooy iraab kaana al maa'u fil kuubi. kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al isma wa yansibu al xabar. al maa'u ismu kaana marfuun ngay wax. fil kuubi fii xarfu jarrin. kuubi jaara majruurun waaye nag wal jaara wal majruurun mutaalliqun bi maxzuufin xabar kaana taqdiiruhu kaa'inan aw istaqarra. fii moo nekk jaara majruurun mooy sibihil jumla bii lañuy wax sibihil jumla bu nekkee jaara majruur xabar bi bu amee jaara majruurun moom lañuy wax sibihil jumla. beneen bi tamit beneen sibihil jumla mooy bu amee zarfu zamaan wala zarfu makaan. moo tax mu ne kaana al xaarisu xalfal baabi. kaana al xaarisu xalfal baabi mooy kaana al xaarisu mooy gardien bi xalfal baabi mu ngi si ginnaaw buntu bi. kaana al xaarisu xalfal baabi gardien baa ngi si ginnaaw buntu bi. boo ko iraab kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar ngay wax. kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar. al xaaris moom mooy ismu kaana marfuun. al xaarisu ismu kaana marfuun. léegi xalfal baabi xalfa zarfu makaan ngay wax. xalfa zarfu makaan mansuubun ala al zarfiya. xalfa zarfu makaan mansuubun ala al zarfiya. mutaalliqun bi maxzuufun taqdiiruhu mutaalliqun bi maxzuufun xabar kaana taqdiiruhu kaa'inan aw istaqarra.
boo pare nga ne xalfa mudaaf al baabi mudaafun ilayhi jeex na ma baamtuwaat ko kaana fiilul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar xaarisu ismu kaana marfuun xalfa al baabi xalfa danga naan zarfu makaan xalfa zarfu makaan mansuubun ala al zarfiya mutaalliqun bi mahzuufun xabar kaana taqdiiruhu kaa'inun aw istaqarra léegi xalfa mudaaf al baabi mudaafun ilayhi lii mooy iraab kaana al xaarisu xalfa al baabi kon tey fii lañuy yamale leçon bi tey ñu yamale ko ci kaana bu ñu ñëwaatee ñu daal di jël asbaxa insha allahu rabbi ñu daal di jël asbaxa kon kaana fii lañ koy yamale ñu bañ a jàngale lu bëree bëri pour di def ko ndànk-ndànk ngeen mun kaa comprendre ngeen mun a bind iraab bi waaw jàng ko bu baax a baax kon tey fii lañ koy yamale haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu